sunu imam ñu nuyu ko ziar ko bu baax imam Cheikh Ahmed Tidiane Ndaw bëgg mu ñëw ak ñun ci wàllu koor gi ak yéene bi nga xamante ni jullit bi war na ko yéene soit daf ko yéene avant muy dugg ci koor gi wala mu woor te yéenewul yéene lan lay jur ci koor. alhamdulillah tabarakallahu yéene moom mooy base koor moo tax bu la rëccee daanaka amuloo koor waaw daanaka koor dañ ko tënk ci yéene ak jëf waaw soo dawalee yéene bi ba pare bu ëllëgee nga woor waaye bu yéene bi ñëwul jëf ji mënul du am fu mu taxaw naka la ñu war a mën a yéene alors yéene bi ci guddi gu njëkk gi nga koy defee comme guddi tey gi ngay dawal sa yéene aajawul sax nga koy wax ci sa làmmiñ yéene ci xol leen koy defee waaw da ngay fas ci sa xol rek ne fas yéene nga woor wi yépp nga woor ko te jëmmi yàlla tax jëf tabaarakallaahu jeex na loolu mooy yéene bi boo ko dawalee ci sa xol boo ko waxul ci sa làmmiñ itam tabaarakallaahu mbooleem ibaadaat yi muy taxaw julli muy jàpp muy koor yéene bi soxlawuñ ko ci làmmiñ bi ci xol bi rek leen ko soxla tabaarakallaahu gannaaw loolu itam Seydi Mouhamed macha allahu li mbokk yi wax am na solo lool ci wàllu koor waaye koor moom ibaadaat yëpp yàlla daf ko libéré bàyyi koog malaaka yi la téyel boppam ne as-sawmu lii wa ana ajzi bihi alors koor yàlla nee na moom moo ko téyel boppam te moo koy fayal boppam mag ñi dañu wax ne yàlla dafa woorloo ñëpp tabaarakallaahu ba tax na li tax mu wóorloo ñëpp dafa bañ ngëneel li nekk ci koor am ñu ko ñàkk te ëllëg yowmal xiyaam bëri na ku nga xam ne daañu vérifier ay jaamu yàlla muy julleem muy jàng alquraanam muy aji màkkaam yëpp buñ ko vérifier gis ne amoon na ay xaq tabaarakallaahu yoo xam ne ameel na ko ay dëkkandoom wala mu ameel ko jabaram wala mu ameel koy doomam wala mu ameel ko kenn ci jullit ñi wala sax ku dul jullit xaq yooyu bu ñu ko dee fayeeku koor gi duñ ko gis parce que koor gi yàllaa ko moom malaaka yi ñoom li ñu téye woon muy tiyaabay julli yeeg tiyaabay jàng alxuraan te tiyaabay azaka yi yooyu la ñuy fayee say xaq mais mënuñu koo fayee koor gi parce que koor gi yàllaa ko téye gisuñu ko wax na ne bu ñu fayee ba mu jeex tabaarakallaahu ba léegi sa xel nekkul lu dul ci dugg safara parce que yorotoo dara ci la yàlla di woo ba nga ñëw nag mu ne la as-sawmu lii wa ana ajzi bi lii laa la dencaloon muy bunt boo xamante nii ci ngay jaar pour mucc est-ce que moo tax yàlla woorloo tabaarakallaahu màgget mi mais mu ngi ko woorloo ci joxe saa wa nisfu maanaam nisfu saa lay joxe waaw muy 1 kilo et demi tabaarakallaahu ci ceeb wala dugub màgget mi nga xamante ni dem na ba mënatu la woor te wax dëgg yàlla bu wooree bakkanam mën na caa jaare kooku kooram mooy mu génnee 1 kilo ak genn wàll joxe ko loolu mooy kooram kooku yàlla dafa bëgg mu woor gi mu ngi ko jaarale ci sarax yaa ngi dégg alors bu dee ki nga xamante ni aussi dafa feebar ba médecin wax ko ne ko yow boo wooree sa bakkan mën na caa jaar tabaarakallaahu te sa feebar bii du wér kooku itam kooram mu ngi ci saa bu xëyee rek ci jouru koor gi mu daal di génnee 1 kilo ak genn wàll maanaam kilo genn wàll ci dugub wala ci tàndarma wala ci ceeb wala ci mboq mu génnee ko joxe ko loolu mooy kooram kon yàlla woorloo na ki feebar te mënatu la woor woorloo na ki màggat ba mënatu la woor mu ngi leen woorloo ci sarax tabaarakallaahu loolu lépp boo ko gisee mooy bu ëllëgee ñoom itam seen koor googu yàlla dañ téel leen ko donte koor gi dañ ko jaarale parce que joxe gis nga joxe lu am solo la joxe ñam lu am solo gis nga ñu bari dañuy wax ne maanaam dugub ji ngay joxe wala ceeb bi ngay joxe wala tàndarma ji mën nga ko remplacer xaalis déedéet bokkuñu lu ñuy dox dugub ji nga génnee ko ci mooy valeur bi mu ngi mel ni tabaski ma xar mi xaalis mënu koo remplacer kon nag koor gi itam tabaarakallaahu maanaam
liñ la ci wax pour nga génnee ko muy dugub jeeg ceeb beeg tàndarma xaalis mënu ko remplacer parce que li koy jëmmal mooy dugub ji loolu nag werante yu bari am na ci tabaarakallaahu surtout ci azaka yi murum koor am ñu ne dañ koy génnee xaalis mais ci mazhabu Malik ñoom li ñu d'accord mooy xaalis te kenn du ko génnee parce que yonent bi mosu ko def benn saxaaba mosu koo def taabi gisuñu ñu def ko alors kon bu yàlla ne koor maa ko moom man ci sama bopp man maay fay koor kon as-sawmu bu yonent bi waxee ne as-sawmu junna maanaam koor miir bu rëy la bu dox sa digganteeg safara foofu nga koy déggee dëgg la waaw foofu ngay déggee ne as-sawmu junna kon ki nga xam ne maanaam ay xaq yi mu yoreel nit ñi fayee nañ ko mbooleem lu mu moom boo demee ci Laxdari lu mu wax nee na bul mel ni ña nga xamante ni daat amaaruhum fi gayri taatillah maanaam seen dund sànku na mais ñàkk topp yàlla taxul mu sànku mais ay àq yu ñu amee seen bokk jullit moo tax mu sànku ñooñu nag bu ñu leen saisiré fa yaa xasratahum wa yaa tuula bukaayihim kon nag fa ñuy jaar rek mooy nga nekkub tiijaan tabarakallahu cheikhuna tiijaan yi am fu mu la jaarale nga xamante ni tabarakallahu tabiaat yooyu defe naa ne sëñ bi mën na cee leeral yu bari wala nga fonkoon koor ba nga xamante ni tabarakallahu yàlla dana la jaarale ci buntu yërmande macha allah moo tax ñu ne as-sawmu junna wa ana ajzi bi jërëjëf sëñ Cheikh dafa wax lu am solo mooy laallakum tattaqun boobu kon as-sawmu tariqun ila taqwa maanaam koor ci boppam mooy yoon wi nga xam ne moo lay yóbbu ci ragal yàlla dëgg la tabaarakallah su ma bëggee ragal yàlla rek fonkal koor macha allah tabaarakallah kon ñu jërëjëf yaa imaam ci leeral boobu nga indi yaakaar naa ne am na solo lool ci yàlla dafa woorloo ñëpp pour rek téyel leen ko pour ëllëg ñu mën ko jariñoo yaa imaam yaa ngi jóge ci jiite naafila bi yàlla na yàlla nangu koo jiite rek yàlla na yàlla nangu julleem ndax loolu la mag ñi daan ñaan waaye naafila ñu gis ñu ko niñ ko fonkee fii ci réew mi est-ce que ci koor gi naafila bi farata la ci waaw nuyoo waat bu baax a baax xam naa man nag damay comme samay sëriñ a ngi fi léeg-léeg dama bëgg sax wax ci lu jëm ci xam-xam xanaa ànd ak ñoom rek waaw kosi leen rek gunge leen ci biir kosi leen rek waaw ndax tabaarakallah wallaay waaw moom day naafile moom baat bi mooy ndollant naafile baat bi mooy ndollant sànq junj nga ko ci wàllu yéene bi bokk na ci jëmmal naafile bi ngay jëmmal naafile wane na ni am nga yéene pour woor suba donc lu ñuy jëmmal la yéene dañ koy jëmmal rek macha allah dañ koy jëmmal naafile bi ci la bokk beneen bi yonent wax na ci man qaama ramadan imanan wa ihtisaban gufira lahu ma taqaddama min danbi loolu xadis muttafaqun alayhi la est-ce que képp ku taxaw weeru koor nga jaamu ci yàlla imaanan def ko ngir maanaam nga def ko ngir gëm bi nga dëggal maanaam al iman mooy tasdiq dëggal amu yàlla waxti saaban nga sàkku ci yool wolof di ko firee sellal waaye waxti saaban bi mooy nga sàkku ci yoolu yàlla est-ce que def ko te yàlla tax bañ ko def ngir mbumbaay gis nga démb professeur mi ngi ciy wax lu am solo sëñ Ahmed di leeral ci koor gi aada gi ak xaqiiqa bi nit ñi aada bi la ñuy gën a topp aada yi dañuy woor nii rek pour woor moo tax nga gis fi ñu toll nii koor bu ñëwee ni ñu koy waajalee mooy ceeb bi yokk na diwlin bi maanaam du ñu wax sax ci lu jëm ci wàllu aspect maanaam spirituel bi ne ci koor donc ki ko def ko ngir gëm te sellal ko yàlla jéggal na ko bàkkaaram yi njëkk ak yi mujj dëgg la moo tax loolu yonent bi alayhi salaam ci dundam génn na jiite waaye mu bañ lu diis ci xeetam li ci des yëpp naafile ci biir këram la ko defee donc ala kulli xaal nga defee sa kër wala feneen baax na donc loolu la moom mooy ndollant weer la boo xam ni luñ ci mënti def rek ci xeetu naafila moom daal nañ ko te lu ci am solo la beneen bi tam booy xool